oto xam nga lu musu ko dégg nekk ci daara di jàng oto moom lu musu ko dégg dawan naa ba su ma bëgg am na ñoo xam ne sax ndar lañ dëkk te maam ci man lañ doon lekkee loolu la ñu may dégg war nañ ci xam dara bool yi daan tege boo fett lépp ay béyet dong la jël ana béyet yoo xam su ma ko waxee su ma bëggee dara yére bu rafet dama koy wax mu ñëw bu dee damaa soxla lekk kasalik bu dee damaa soxla leen kasalik naka noonu maanaam yëpp nag li ci am mooy maanaam ñu xam ko pare toog ci waaw moo fi a nekk waaye nag wax dëgg yàlla suñu bàyyi na fi lépp yóbbu dara li fi bàyyi itam ñëpp la fi bàyyil nañ ko génne nit ñi jariñu ci waaw ku fi bëgg a yàgg barkeel am njaboot gu barkeel am alal di dund bàyyi xasida yi te nga fexee xam ñu ko xam boo ci xamul dara te itam ñu koy jàngee itam ni ñu ko war a jàng xasida jërul jël ngeen xasida ko jàng ay junni yoon ko téeméer yoon loolu wóorul sax nag wax dëgg yàlla bari na fi ñu bari ñoo xam ne moo leen sànq lor leen waaw ndax loo gis lu baax lu mu baax su ëppee rek dootu baax même sax ba demoon ñu bindal la benn garab sax buy faj bopp métti boo jëlee 5 wala 6 mën na andi jafe-jafe lem gi li mu baax lépp boo ci naan lu bari mu defal la noonu waaye yow koo xam ne sa bopp bi daanaka mën naa yel sax yow suñ tubaa xës yi muy bind xës yi mu koy bind dafa fekk ni dafa am ay tolluwaay xës gu nekk dafa am bu mu koy bind dafa am fu mu ko fekk am na xës yoo xam ne fi ko suñ tubaa bindee da ko fekk ci loo xam ni maanaam tolluwaay yooyu noonu boo amul yenn bopp yi nga naan koy jàng fukki yoon ak juróom ak ñaar fukki yoon ak juróom boo koy jàng départ moo tax ngay dégg ñu naan suñ tubaa yàlla laak nangam parce que dañuy yéeg waaw parce que yow da ngaa jël loo xam ni waroo ko war a jël waaw xës de moom boo jàng bu jeexee tegal fay jël keneen da xës de yëpp génn gu ne ci am na njëriñ ba moom jërut nekk di baamtu waaw ndax naa ay baamtu nangam di suñ bi xës de mooy loo xam ne togg bu pare la bu yekk ko teg loo ci yokk rek yàqu waaw boo gi defee xorom xam nga tey ma togg bu baax pare nga jël xorom def ci yàq nga amul luñ ciy def suñ mag mos naa toog dégg naa ñun am ko koy jàngal di ko jàngal ba jeexal daa tax lay loxo mu tas mu daa koy fetes ba mu pare dañ ko loolu def noonu nga dama doon ñaan mën ko li nga def de dafa mel ni kuñ toggal ak togg ba pare ba lépp sotti nga jël saaku xorom sotti ko ci ni ko li nga doon jàng lépp ngi ci jarul yokk dara waaw mën ko bu mënta ñàkk kon bala nga jàng na nga fas waaw maanaam bala nga koo jàng ngay fas li nga bëgg da ngay fas li nga bëgg waaye soo paree moom bu ci yokk boo ci yokkee rek mooy yow moom yaa ngi feneen maanaam boo paree subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun rek lu mu wax rek moom kay fa nga yem fa rek fa mu yem rek nga yem jug dem lii mooy xasida yi asalaamaaleykum macha allah am nañu mbégte Cheikh Ahmadou Lahad xasida mbokk yi mi ngi noonu daañu ko gën a fonkaat moom xasida yi daañu ko gën a bëggaat moom xasida yi xam nga sëriñ bi Cheikhul Khadim radiallahu anhu lu ne wax na ko ci xasida yi waaye di nga ci déggee xam-xamam ba di nga ci déggee mandom ga waaye di nga ci déggee yërmandeem gu bëri ba moom sëriñ bi waaye di nga ca déggee fitam wa moom Cheikhul Khadim di nga ca xamee digganteem ak borom bi subhanahu wa taala waaye di nga ca yëgee nag digganteem ak Seydina Muhammad mbokk yi xam nga lu xew mooy gis nga sunu mag ñii ku bëggul yonent bi mënoo leen a bëgg waaye mënoo bëgg rasulullah yi ba noppi te bëggoo leen loolu mënul ne benn mag boo diingat vérifier sa cofeel ak rasulullah yi amul kon nu ngi ñaan seen leer yàlla na yàlla yokku ko sunu mbëggeel ci ñoom yàlla na ko yàlla gën a dolli dégg nga moom Cheikhul Khadim dem nga mu dem moo waral bis bi tey te ba muy dem tubaab yi ko doon yóbbu yaakaar ni moom doo nga dem fekk am na ñeneen ñu mu àndal waaye wax na ko asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru borom bayaan yi nag ñooy wax ni ñaa ay nakira bu ñu bokkee baat duñu bokk firin wa in ata mu nakkarun mu karrarun taxaayara wa anhumu xat zakaru maanaam ay asiru la te bokkuñu firin asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru wa in ata mu nakkarun mu karrarun taxaayara wa anhumu xat zakaru maa ngi dox man ahmadu day ànd ak gaa yu baax ya ahlu badara nga ca maa ngi ànd ak saxaaba ya ba rasulullah yi sax ma nga may gunge ci àndandoo ba waaye ko amul basira doo gis ñi ma àndal ñii di ma yóbbu defe ni prisonnier laa moo tax da ngay dem ca fin ba mooy wasan na njortu alidaar noonu ñii di ma yóbbu andi ni ki man ahmadu day asiru ku ñu jar laa maanaam ku ñu jàpp prisonnier laa waaye fekk day xamuñu li xew maa ngay liggéeyi li rasulullah yi ahmadu ngoog xasida yaa ngoog mbokk yi li ci nekk kenn xamul lu mu doon bala ñoo ñëw nag ci jàmbaar ja borom rikki day fawoon waxtaane ko sëriñ Baara damay jox sëriñ Moor mu bégal ñu ci sëriñ Baara ma jox sëriñ Ahmadu nag mu bégal ñu ci sëriñ Baara Mbàkke yaqulu kullu ma nasi wa ahmadana yaqulu ummati yarham xayran man rahima yow mi diit xàmmee dëgg ak caaxaan déglul
ma way boroom dëgg kiimaan Sëriñ Baara te mooy boroom kàddu gi ak Mbàkke Kajoor bisum Mbàkkeem ba ku fa teew te xebu woor te mooy boroom kàddu gi ak Mbàkke Kajoor bisum Mbàkkeem ba ku fa teew te xebu woor képp ku dem siyaare Seyxu Baara mel na ni dem nga ca Bawon Sarsara képp ku dem siyaare Seyxu Baara mel na ni dem nga ca Bawon Sarsara képp ku dem siyaare Seyxu Baara mel na ni dem nga ca Bawon Sarsara képp ku dem siyaare Seyxu Baara mel na ni dem nga ca Bawon Sarsara képp ku dem siyaare Seyxu Baara mel na ni dem nga ca Bawon Sarsara képp ku dem siyaare Seyxu Baara mel na ni dem nga ca Bawon Sarsara te mooy borom kàddu gi ak Mbàkke Kajoor bisu Mbàkkeem ba ku fa teew te xebuur te mooy borom kàddu gi ak Mbàkke Kajoor bisu Mbàkkeem ba ku fa teew te xebuur